mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekkee via Brandisson numéro 11 Torino Italia Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set a yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci munti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam jesner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandisson numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo wóor de. waaw Ousmane dafa bi nam piki man de bi nekkoon HLM ak Sandaga rek laa xamoon xaaral ma defal ko surprise nag jaar xool ko mais sa waay fii yaa ngi na allo Ousmane ñii Sandaga xaaral ma woo ko xool ci lu mu ne allo waaw Ousmane romb Pikine di dem yëmbal gis mi nam bu yanj boo xam ne mosuma koo gis léegi nag xam nga la lay def dinaa la defaral loo xam ne mosoo koo gis dama lay ndawtal dinaa ko snap dugal ko TikTok yóbbu ko Instagram fii lay commencé snap waaye na ngeen def maa ngi nii ci biir mi nam bi nga xam ne moo ne Pikine ca tali bu mag bi laa ilaaha illallah maa ngi ci suuf fii la saag yi nekk fii la dàll yi nekk waaye nag noo def ma yéeg nank ci kaw fi biis yi nekk dootoo leen ko defati ay mi ndam biir Pikine banlieue bi am ngeen gan waaye yéen fii est-ce que du Dubaï lii jar naa am jabar lii jar naa am doom et dama ni yéen waa banlieue bi soxlaatul ngeen di dem HLM wala ngeen di dem Sandaga Minam fekk na leen fii ci biir Pikine ci marché 5 loo bëgg boo ñëwee fekk ci biir Minam mais na waa Minam xam ne ñun doomi banlieue ku ñu ko rimbax ñu timbax la ko dootu leen ko defati bégee La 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 la. waaleykum salaam. na ngeen def waa Ardo. na ngeen def. ayca bismillah. waxtu bi dafa jot waxtu bi jot na bismillah ñëwal ndogu. baax na jërëjëf baax na. waaye déedéet ñëwal ndogu waaye nag déedéet nag wax dëgg yàlla yow kër gi yow fi nga dëkk nag wax dëgg yàlla. ñëwal ndogu xoolal ni ma wéetee tey. sama ndogu lu daa wéet man ndongo fi ne kaay wéetali ma. déedéet loolu dara nag du dara. yow nag da ngaa war a xam ne léegi ci kër gi nga bokk lu dëgg. wallaay si dëkkaay bi kay dafa neex sax. weeru koor wallaay fu la ndogu fekk rek. da ngaa war a ndogu ndax lépp tiyaaba la. du dëgg ndogul na res ak jàmm. wallaay lii na bii nag bii
pour lan. waaw loolu café la. déedéet bii dama koy naani wala damay jox neexee indi rek ma tegal la. mu jox la. waaw waaw. ah waaw man kay bii laa tam. waaw kay waxtu bi jot. jot na waaw. aywa bismillah. wallahi. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw Ahmed Bousraba. bismillah bismillah. ma ne baax na baax na. waaw ñëwal ndogu. baax na wallahi la baax na. wallaay ñëwal ndogu nag. xañ waaye man yaa tuuti baax na bu waxee baax na rek baax na. wuy ma ñëwal nga ndogu li xañ nga ci ñëwal nag yow tamit Ahmed Bousraba bu ma def nii nag maa ne bu dul maa fi nekk yéen koy wax dëgg yàlla war ngeen a mën a. maa ne bu dul woon ak yow duma toog sax man. waaw dëgg maa ne yow rek la ko bëgg a toog xamul nu moo def yow. toogal nga ndogu lu yéen a ko moom du dëgg. yaay tuut an sa doom bi daf génn. sama doom bi dafa génn waaw. fanaa la tuut. waaw fanaa dafa génn waaw. daay foofu def baax sa doom boobu def baax de. wallaay loolu moo ko boo war fi nekkul ni ngay def nii noonu lay def def kam teraanga. loolu moo ko war yow doo def ndànk ngay won nii rek. daw lu sa yoon sama ndekk. ak bi may ndogu leen moo sa yoon. nga def ndànk. maa ne xam nga ko wax rek. maa ne nu ko neex la ko dagg. da ngay def silwis lekk ndànk naan tuuti ngay won na nii rek yaay tuuti am na ñoo xam war a leeral kii fii waay. te wuy ma. Ardo yéen damaa bëgg nag seen coow li nag ngeen war koo mën a dakkal yéen daal nii rek ngeen nar a nekkee ak man ci biir kër gi maanaam moom coow di. wuy ma seen histoire bii nag dafa war a dakk rawatina ngeen nekk ci weeru koor nga xam ne ñu xuloo woon ñëpp ñu ngi juboo nit ñaa ngi jaamu yàlla di baalonte ak dëkkandoo jàmm ca gën waaye ngeen dëkk ci kër gi bëgg di histoire di xiiroo di ŋaayoo loolu laa bëgg nag ngeen dakkal ko nag mu dakk. maa ne yaay tuuti taxawal gis nga salaamaaleykum bul ko wax dara. maa ne yàgg na fi am na fi ay at musul xuloo ci kër gi maa ne am na espèce bu ñëwee kër bi yàqu. loolu espèce la. loolu yëpp dëgg la. yaay tuuti yaa ngi koy may mu may wax di. maa ne déedéet. da ngay saag. espèce mooy la déedéet saagawu la déglul ma wax la saagawu la. leer de. gis nga Ahmed Bousraba yow gaa yàgg na ci kër gi. waaye gis nga gan dañ koy dalal. gan bu fekkee dafa sopp nag. yow yaa fi jiitu kon yow yaa war a mën a dalal kii du dëgg. ngeen dëkkin bu rafet man mi leen luyee sama kër gi gis nga dama leen a jàppee comme ñu ma bokkal ndey ak baay kon kay yéen ñaar ñi dëkk si kër gi war ngeen a mën a jàmmoo. jàmm kay mun nañ ko am waaye xam naa te xamal naa leen lenn nag Ahmed Bousraba damaa bëgg ngeen déglu ma bu baax yàgg Ardo mii gis nga naar ak lawbe du ay kal la. maa ngi boobu kal bu baax mi ngi noonu. naar ak lawbe ay kal la. kon nga xam ne Sénégal jàmm rek a fi xaj. jàmm rek pël bii. ak séeréer bi ak tëgg bi. du ay kal ngeen. ay kal ak séeréer bi. tukulóor ak séeréer du ay kal la. ak joolaa bi ay kal Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar. wallaay yow mii di naar beeg pël bii mën ngeen a dox ba daje beneen dëkk ngeen xam ne dëkkoon ngeen fii ci dëkkin bu rafet bu boobaa ngeen mën a saafonte jàmmonte du dëgg. yaay tuut yaay tuut man xam naa loolu gis nga Sénégal li ñuy wax benn boppal foo wóore rek kooku ngay fekk foofu. wax dëgg. waaye kii def saay-saay loolu moo tax rek ma la koy wax. léegi nag. damaa bëgg coow li jeex ndax dëkkandoo kat jàmm ca gën. maanaam coow rafetal leen ko ndax pël beeg tukulóor beeg naar beeg yëpp benn la. wallaay Ahmed Bousraba. maa ne yaa tuuti taxaw yow xam nga ni naar amul benn problème gis nga taxaw de salaamaaleykum gis nga naar mi ngi dëkk fii mosul yor xaaj mosul yor dabbuus mosul yor jas. loolu yëpp dëgg waaye pël andi na jaas yi ci kër gi maa ne gis nga jaas yi mu gis jaas yi. yow mii da ngaa yor jaas maa ne lu tax mu indi jaas yi ci kër gi. jaas yi xajul fii ci kër gi. jaas pël kay aadal. jaas pël aadal. maa ne naar dabbuus la ko xam mosul indi dabbuus bi kon jaas yi dañuy dellu ca àll. yow daal sa jaas bi nga yor. fexeel ba na nga ko gàlloo rek te téye ko dégg nga. jaas bi aadal dama ko yor fu may dem ko yóbbaale def ma ko pour dara. waa léegi damaa bëgg coow lu jeex ngeen dogu ci kanam tuuti ma yakkal leen ngeen reer ba suur te ngeen jàmmoo loolu daal laa bëgg. jàmm kay mun naa am sama diggante ak bu ko andee rek mu andi ko. ayca ndogu leen. bu ko andee rek mu andi jàmm. ndogu leen ba pare waxee leen. xam naa. man yow rek xam nga man xam ne yow. indi jàmm rek waaye man dimbali ko ngir yàlla. am na baax. man bii saay mi ngi. waaw lii moo baax. saay yaa ko moom au contraire ak yow. saay yaa ko moom. gis ne. yaay tuut man tam la ko de. xamante ngeen waaye kat du wax la ko saay yaa ko moom. wallaahi la gis. gannaaw ay jàmm. kam bi neex na di yaay. aywa na res ak jàmm. bi neex na jërëjëf. lii moo baax dëkkandoo jàmm ja xëy. man naar ku ne xam ne naar yàlla rek Allah la ko xam. wallaahi jàmm ak sëleem du def dara du wax dara. naar gaa du tooñ waaye pël tamit du tooñ. wallaay war pël du ngeen a tooñ jàmm. wallaay pël du tooñ. ñu man jàmm bii neex na trop. na res ak jàmm. mbër. bu doyul nga dolli. wala bii mburu maa ngi nii. man baax na bii baax na. dolli jox boo dee tegal fii rek boo ko jox. bu doyul rek ngeen dolli. na res ak jàmm. wallaahi ma fàttali Mauritanie. jërëjëf. uy tànk ba. tànk day métti.
tànk bi day metti neex na maa jëm mag rek wallahi doo daw ma ni pël kan la daan de set baax na wallahi ma ni pël kan la daan de set xaama xel la ji lan bii rek doy déedéet xaama ani yaa tuuti yaa nga ko fuyel bii rek doy amet Pël. bugal jàmm pël ku ne xam ne pël àll rek la ko xam am na la sa jàmm wallahi wallahi amet bu suraab Ah. aywa na la sa jàmm yàlla la yàlla te yaay tuuti bii amiin neex na de amiin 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 ana bi café Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi noonu café Touba café Touba neex na wallaahi neex na café Touba ak mu neex wallaahi neex na ah na la wallahi sa jàmm wallahi jërëjëf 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 man suur naa di yaay tuuti jërëjëf suur nga i jogal kii lépp jogal amet ma ne yow lekkal amet ma ne xam ne yow lekkal xamante nañu ma ne pël xamul bi may kii ma ne pël attaaya rek la ko xam yow yaa kam bi Ak- yaay tuuti moo ak teral kii? yaay tuuti moo la yéen daal teral nii rek ah yow xamante na nii rek yaay tuuti moo la teral maa ngi àgg ci biir sama biir bi def kii waaw kay jërëjëf